si. xool ma la ci lenn bëri laa la wax. man foo jaar di nga takk suuf si yow foo jaar di nga takk suuf si. da nga koy sotteeku bëri ñëwaat tëddaat. mu lay neex mu lay naqari. fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale. borom soow mi borom soow mi ngay wax. xale am naa doole. ah jeex amoo doole. foo yow looy fooy bañ fi naa la fa jaar la boo Diop 2. sa xale yi am nga doole sa waaw loolu leer. jeex bi ëkk bi la jëlal lépp maay puus maay daan. jeex moo tax ngay daanu maay puus maay daan. yaay puus yaay daan. maay puus maay daan. jeex mu la jàpp si laa fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. jeex munoo bëre amoo doole. jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man damaa daan. dinaa daan Diop 2. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax dina wax na tey nag ñoo ngi fii plage Parcelles lu seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Guiro Séras moo woon ba dimanche bi passé ak ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé defe naa ne combat bi ñoo ngi ci nuyu ki nga xamante ni mooy Mor Diouf production moo taxawaloon combat bi wàccaay bi xawoon yàgg tuuti yaakaar naa defoon na 6 mois bi mu taxawee ak léegi de mën na 6 mois de 9 mois gars yi 6 mois la ñu wax de. novembre la taxaw. novembre mbokk yi 9 mois defe naa nag métti na ci mbër mu ndaw muy waaj combat muy def 9 mois métti na ma bàyyi ko mu nuyoo ndax combat bi nag bi mu demee ba jege si semaine bu mujj bi yaakaar naa ah. wala waxoon waaw bi mu desee 2 jours moom ci lay doog a yëg ne du bëree ndax adversaire am dafa blessé waaye mbokk yi loolu lépp dama koy bàyyi mu nuyoo ñu doog a dugg si waxtaan wi Guiro nuyu naa la. Ousseyn maa lay fay di wax onze billah bisimilah inna waliyallah di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jaroo la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. xam nga di wax jaaraama maam Saliou Fall borom daaru Xofoor xam nga di wax jaaraama maam Saliou Fall borom daaru Xofoor di sant waa Dindé yi waa Kër Ardo waa Daaru Salaam Diwoli xam nga waa Xuru Mbàkke xam nga waa Kër Ardo ñëpp rek ñi may ñaanal quoi di sant waa Touba bu baax a baax xam nga di sant waa Jannatu ñëpp ñi may ñaanal xam nga maa ngi sant ñëpp di sant waa War Jaxal waa Saato Waali ak waa Ndofane waa Likeem sama père Ousseynou borom Ngeexoox maa ngi koy sant bu baax. xam nga di sant waa Fadiouth xam nga sam papa Passar borom njaroñ quoi moom aw ma fayam ma am combat ma ñàkk am combat day taxaw si may affaire quoi di sonn si man maa ngi koy sant bu baax sam papa Passar xam nga ak waa kër gi yëpp ñoom Sidaat xam nga ñoom Tafa ñoom ñëpp maa leen di sant waa Fadiouth ku si mel ni sama tonton Pam Ndour borom Fadiouth maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga di sant sama papa tamit père Souleymane Ndiaye xam nga di sant père Blaise. père Ousmane père Jean ñëpp rek ñi nekk Fadiouth quoi di ma ñaanal waa ñoom Marcel ñoom ñëpp maa leen di nuyu di sant tamit suñu waa dëkku quoi waa Bundu xam nga maa ngi sant waa Bundu Sinthiou Dioye xam nga Girobe wu bool naay wuri madu bàyyi ma fenn Kidira fépp rek fu waay nekk di ma ñaanal quoi région de Tamba Sénégal oriental yëpp maa leen di nuyu ak waa Kédougou quoi maa leen di sant bu baax a baax a baax. lii moom defe naa ne nuyoo la ak tàggatoo. defe naa ne mu ngi ko boole lépp def ko bi combat bi doog a taxaw ñëw naa ci weeru koor bi ñëw naa fekk la salle ngay entraîner préparation bi gannaaw yàggoon na préparation bi naka la demee woon. non préparation bi dañuy waaj rek xam nga ñun moom ñu am combat ñu ñàkk am combat maanaam ñun ñoo bëggal làmb quoi ñun ñoo ko bëggal suñu bopp xam nga ñun ñu ñàkk am combat maanaam li ñuy def si làmb ñu am combat ñu bañ am combat loolu la ñuy def comprendre nga. dañuy waajal suñu bopp saa su ne dañuy nekk si làmb quoi parce que moom la ñuy dund xam nga mais nag boo nekkee si préparation combat maanaam li nga siy defaat quoi moo tax muy métti waajal nañ nag ay weer presque combat bi novembre la taxaw ba nii 9 mois nga waajal ba mu des 2 jours xam ni doo bëre après dafa métti quoi. te bi mu desee 2 jours nga doog a yëg ne dootoo bëri. waaw billaahi boobu dafa fekkoon sax ma génn dama demoon voyage quoi mais bañ ma ko waxee xam nga dama siisu nag mais après ñun ay Baay Faal lañ lu yàlla lu fekkoon ci bagage ngay lijjanti. waaw maa fekkoon sama bopp ma nekk sama bopp mais ñun ay Baay Faal lañ xam. est-ce que gëmoon nga ne làmb ji yàqu na biñ la ko waxee. waaw biñ ma ko njëkkee wax moom ki ma ko njëkk wax sama benn gaañan quoi bu nekk jàmm gën moom ma ko njëkk wax ne ma sa waay est-ce que dina bëree ma ne ko mu ne ma waaw xam nga affaire yooyu noonu ma ne ko waaw yàlla baax na mais après ba ma sama ménagère woowee nag ma gis appel am quoi ba ma gisee appel bi dama sama fit bi daa ne tëf
barke alxuraan ma xam ni sa waay amaana loolu la may wax mu ne ma làmb ji amatul xam nga après ma santee ko yàlla tamit quoi xam ne ñun ay Baay Faal lañ lu yàlla dogal rek neex nañu xam nga di profité tamit si occasion bi nii xam nga di masow tamit Abou Ndiassé quoi xam nga tey jii nii moom lépp lu mu am rek si làmb quoi tey jii nii mu amoon terrain moo ko gënal bu sañoon day bërees parce que man seetaan naa interview am quoi mu wax même budul li mu wax noonu sax moom xam naa ne jàmbaar la quoi xam nga waroon na ñëw tamit bërees yi amaana yàlla nii la ko tuddee xam nga maa ngi koy ñaanal jàmm rek yàlla may ko tan ba mu nekkaat si xam nga bu ñu waree bëre mu ñëw ñu neexal ko noonu la dem. bu ñu waree bëre mu ñëw ñu neexal ko lamb ji ñaata nga ci def parce que préparer lamb bañ ne des na 2 jours defe naa ne foofu moom jeexal tàkk la ñuy wax moom. non waaye Ouzin déggoo li ma la xanaa fii mbër buy toog naan la day à peu près naan la def naa lamb ji def naa si lii day wax lu ko neex rek. def nga ci 300 000. déggu ma. lamb ji def nga ci 300 000. déggoo li ma du ma fi nekk naan la lii laa si def wala lee laa si def comprendre nga. xam nga ma la mais mbër buy préparer combat 3 mois rek munoo wax ñaara nga dépensé quoi munoo ko wax waxantuma laa nag combat bu def 9 mois wax dëgg yàlla def naa si li ma am ak li ma amul yëpp man lépp lu ma am si làmb laa koy def est-ce que xam fi may waxee lépp lu ma am man lépp maa koy defal sama bopp man xaaruma kenn si dara lépp maa koy defal sama bopp su ma amee combat xam nga am naa nag ñoo xamante ne samay nit lañ mooy loolu su ma amee combat dañ siy sonn comprendre nga tey jii nii sama combat bii nii rek ma doon waajal peut-être am na ay autorités yoo xam ne jàppale wuñu ma mais am naa samay nit est-ce que fi may waxee ku si mel ni tey jii nii ñum góor a ñang lu nekk lay jël quoi def ko si combat bi mu sonn si di si dox suba ngoon xam nga mais si ba ci xos ku si mel ni tamit xos ak soppi maanaam dañoo jël combat bi def ko seen combat xam nga ak samay nit ñoo xamante ni ku si mel ni tey jii Pathé Baldé maa ngi koy ñaanal quoi di ko ñaanal campénal bi mu nekk yàlla génnee ko fa ak sama grand koccu ak imam Malick xam nga ak Mbaalo maa ngi koy sant moom tamit bu baax xam nga si biir lañ nekk mais mënal nañ ma tey jii loo xamante ni am nañu nekk si biti mënuñu ko xam fi may waxee moom Pathé Baldé moom xam na man xam naa xam nga damay am combat mu jaral ko lu ne barke alxuraan maa ngi koy ñaanal jàmm moom ñu Mbaalo imam Malick ak sama booy Karim Mbow Mod Bandi xam nga booy bàcc booy ñu nekk campénal ñëpp booy yëpp maa leen di ñaanal xam nga ak sama booy nekk 100 mètres bàyyi ma fenn di sant tamit sama booy ñu nekk Seras ku su mel ni tamit xam nga ñum pap saa ñaambur caat sama nijaay Kaw Sidi xam nga su ma amee combat day sonn si man xam nga day bëgg sax ma ñëw daral ba affaire yooyu noonu chaque instant mais mooy loolu mais moom dama koy sant parce que su ma amee combat lu nekk la siy def mooy loolu waaw. mais fi mu toll nii gannaaw combat bi yàqu na sa diggante ak Abou da ngay toog xaar ko ba mu tane wala da ngay wut benn adversaire wala naka la demee. non Abou Ndiassé ma wax dëgg yàlla dama koy ñaanal rek dama koy ñaanal jàmm quoi yàlla defal ko jàmm xam nga ba mu wér ak jàmm mooy loolu keroog boo seetaanee interview bi nga xam Abou Ndiassé quoi di nga xam ne xam nga mooy loolu noonu quoi mais yàlla na ko yàlla teggi lépp rek incha allah rabi mu nekkaat si entraînement am. moom ngay bëre laata ba noppi doo ko xool beneen combat wala da ngay jël beneen combat la xaar ko mu tane. non xam nga tey jii nii moom dafa blessé quoi te combat boo waaj 9 mois ku nekk si blessure xamoo kañ lay wér boo naree toog tamit di ko xaar day métti xam nga mais après loolu dama siy waxtaan ak promoteur bi ak sama ménagère ñoom ñu xool ni ñu def ñu utal ma adversaire quoi ma bëre. parce que man instant yii nii xam nga mënu ma préparer combat 9 mois xam nga def ci ay millions ba pare ñëw fii doo bëre instant yii faaw ma am combat. su ma sañoon damay bëre si août bi wala ma bëre si ouverture saison bi damaa war a bëre quoi. butéel yi daal yi nga jot a jël moom nga bëgg a sottee ko mu jeex. butéel c'est bu ñu nekk combat def nañ si ay millions de da ngeen di foog ne. loolu la ñuy xalaatee. non yow gars yi am combat xam nga maam yow ngay dépenser si sa bopp li ngay def yëpp tamit. moom lu mu lekk dañ ko koo jox. waaw loolu nga foog di profité si occasion bi xam nga di sant Mbassa nga xam ne combat ba mu taxawee yàgg na. mais chaque jour heure bu ma ko woo téléphone su ma ko nee gaan lamb ji lii ak lii mu yëkkati ne ma am defal nii ak nii comprendre nga sax chaque jour daf may jox reer njëgu 6000 te ay at a ngi nii xam nga yow doo comprendre mais dama lay expliquer quoi nit di nga am say nit yoo xamante ne xam nga tey jii Mbassa chaque jour maa moom li may defal yëpp boo calculer weer bi xamoo ko moom dama koy sant rek mooy loolu noonu. mais fi mu toll nii gannaaw mënoo toog xaar Guiro Séras fi mu toll bu doon bëre wala ñu ko utal adversaire ñan ñooy adversaire Guiro moment bi non man kay sama adversaire gars yi xam nañ ko xam nañ seen bopp de man du ma fi nekk nag Ouzin naan la ay diwli de xam nga man du ma maslaa ak sama moroomu góor man ñëpp laay bëreel Ouzin
man ñëpp laay bëreel te man du ma bëre combat bu yomb. combat bu yomb comme keroog sama combat bee ngi yàqu gars yi naa ma waaye mbër jëlal Tafa Gueye 2 man du ma bëreeg ñooñu man bëreewu ma combat bu yomb quoi su ma mënul bëreeg sama morom xam nga ñi nekk si kaw may ma chance. wax dëgg yàlla. gannaaw léegi boo bañee lim say morom ñi lay may chance moom ñeme ngi leen lim ne ñii nañ ma may chance. Mbaye Gouy Gui wala Armé Gueye. non Mbaye Gouy Gui daa am combat. Gamou Gueye na ñëw ñu bëre. tey jii nii ku si mel ni Gamou Gueye amul combat moom champion la ndaanaan la bañkat la jàmbaar la comprendre nga tey jii maa ngi moom bu ñu bëree làmb dafay neex xam nga ku si mel ni Armé maa ngi moom dañoo war a bëre xam nga ñàkk jaruñu war na ma mën a may chance ñu bëre comprendre nga sax maanaam man ñëwuma si ay bëre nii làmb di kii man Ouzin ñi ma doon bëreel mbapat moo gën a metti ñi may bëreel arène. wuy ma Paul maay def émission gaan defal ndànk rek ma wan la wuy ma yow looy ree da ngay ree wuy ma est-ce que dégg maanaam ay armée quoi man ñooñu laay wax dañoo war a ñëw ñu bëre ay ñaxi jaruñu ñu ñëw ñu bëre quoi te yàlla tax affaire yi méttiwul mooy loolu. fi mu toll daal loolu nga gis ñaan chance moom ci armée nga ko wékk Gamou Gueye ñaxi jaruñu. armée moom ñaanu ma ko chance armée ñaanu ma ko chance quoi parce que raw ma si làmb defu fi loo xamante ne defu ma ko xam nga mais ku si mel ni tey jii nii xam nga ay ñoom Gamou Gueye xam nga ay ñaxi jaruñu ñooñu war nañu mën a may chance quoi ma bëre ak ñoom. mooy loolu noonu xam nga di féliciter tamit xam nga sama benn fils quoi sama benn tout tànk petit caatu mari quoi borom daaka bi xam nga amul arrêt quoi moom noonu la demee moom lees waxul waaw borom ba wax muy dem rek jaal bi ñëpp si la ñuy dugg booy yëpp booy Pikine yeeg booy Caaroy yeeg booy Tëngéej yeeg Mbadaxu ñëpp booy Medina yeeg ñëpp si jaal bi lañ leen di suruxal caatu mari bi mooy daw noonu la demee. yan kàddu yu mujj nga wax Abou Ndiassé ñu doog a tëj. non Abou Ndiassé moom déggoo li ma la déggoo ma de. nee na gis na ni nga waxee boo meloon yenn booy wala nga waxee yenn wax yi du la nawloo mais waaw. moom xam nga du seer quoi xam na nu mu demee moom jàmbaar la xam li ma la tey jii nii tamit munoo di bëreeg nit quoi xam fi may waxee munoo di bëreeg nit mu am blessure après nga ne da nga koy xebet wala di ko wax dara même nit ki boo leen bëree sax làmb ji jeex da nga ko war a féliciter encourager ak lu munti xew mais tey jii munul am tamit natu quoi xam nga bëgg nekk di wax yenn yi. dama koy ñaanal léegi yàlla teggil ko nattu bi xam nga mu nekkaat si boppam xam nga mooy loolu noonu yàlla baax na yàlla bëri na sutura. non xala ñii déglu ma ak ñoom Ouzin defal ndànk rek booy man du ma leen bàyyi fii nii ñuy wax lu leen. sama ménagère moom. maanaam ñun li ñuy wax si làmb ji moo bëriwul xam nga booy ñoom lu ñuy diwoo xëy ñëwnu ko affaire yu yomb yooyu moo amul yéen booy jàmm gën yi ngeen di woote xat-xatat te ñeme woo leen pare suñu làmb ba heure bii nii defar lépp ngeen naan ay làmb ñeexu jàppal baay kërëb yéen booy si TikTok bi ngeen di nekk di balbaloo ko sag-saglu ñu ne yéen si foore bi barki laay laaxe laa da leen di cuub dégg nga ñu ne yéen ba fu mu méttee da leen di cuub li ngeen di diwoo xëy ñëwoo leen ko làmb ñeen koy bëri dafay yomb xam nga nit préparé làmb ba 2 jours nga naan ko def bu ko neexoon mu def ko dërëm dalu la Abou Ndiassé yow ak sa papa si tët yéen ñëpp la ñuy wax dërëm dalu leen doo leen dërëm. suusi xool ma la ci lenn bëri laa la wax man foo jaar di nga tapis suusi yow foo jaar di nga tapis suusi da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat mu lay neex mu lay naqari fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale borom soow mi ngay wax la am naa doole jeex amoo doole foo yow looy fooy bañ fi naa la fa jaar la boo Diop 2 sa xale yi am nga doole sa waaw loolu leer jeex bi ëkk bi la jëlal lépp maay puus maay daan jeex moo ngay daanu maay puus maay daan yaay puus ay daan maay puus maay daan jeex mu la jàpp si la fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale jeex munoo bëre amoo doole jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan